hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitation Bassirou Diomaye Ñaxar Faye moom nga xamante ne ni moom la ñu fal président waaye day daal di commencer liggéeyam ci jàmm ak salaam. Sénégalais yi yéen laay wax xam naa seen jikko amu leen patience amu leen ngor mon ngeen a xarabaate mën a wor gis nga nag amul benn président bu fi mos a ñëw ba ngeen gërëm ko nekk cant ak ngërëm ñel na la ci liggéey bi nga ñu liggéeyal musu leen koo am ngir yàlla li lay war a sol Bassirou mi ñëw Diomaye mi ñëw may leen ko temps ak ab diir bu mu liggéeyee xam nga man xam naa seen jikko du ngeen gërëm nit yéen bu leen nit indiloon biddiw ba ca kaw asamaan sax ngeen ne am na lu des neew ma Macky Sall sama président la de ndax man kenn du sama président man sama président bopp laa ndax maa yor sama liggéey bopp kenn fayu ma waaye dama ne président bi na ngeen ko may tuuti ndax turu yi mu fi fekk ak kàmba yeeg pax yi mu mun koo fat xam nga amu leen patience nit day ñëw du tàmbaleegu nab liggéeyam sax ngeen di ko xarab noonu ngeen mel seen jukkoo mel noonu musuleen a gërëm Senghor nii Abdou Diouf nii Abdoulaye Wade kon du Diomaye mi nii Macky Sall kon du Diomaye ngeen di gërëm mais dama ne ngeen may ko taa may ko diir mu liggéey patience na ngeen ko am leen patience mu liggéey réew mi te ngeen jàppale ko jàppale bi xam nga mooy lan ku ci nekk fa nga nekk na nga góorgóorlu liggéey fighting tarabaxa time is morning walking walk liggéey bàyyi taxawaalu beeg jaabante beeg dugg a génn bi te kenn xamul lu ngeen di liggéey waay non jikoy sénégalais bu leen bare tàlloo s'il te plaît jikoy sénégalais laa leen di wax doo xam lu ñuy liggéey comme kaña di dugg di génn rek di dugg ka génn rek liggéeyuñu ngir yàlla li lay war a sol ku nekk na nga dem uti loo def liggéey toog rek naan président bu bees la ñu am réew mi dina soppeeku ñun kay réew mi kay leemu naa tànk liggéey jiwu leen bàyyi seen dugg ak génn gi kenn amul looy def di dugg ak génn mel ni kañaaki jinax réew mi du suqaleku te du dem ca kanam Bassirou yow nag Diomaye ndeysaan turu séeréer dëgg nag la Diomaye am turu séeréer Bassirou Diomaye Ñaxar Faye dëgg turu séeréer dëgg mooy noonu la am waaye ngir yàlla maa ngi leen di ñaan ngeen may ko mu noyyi liggéey ci jàmm ak salaam ngeen bàyyi xarabaate gi da ngeen a tàmm di xarab nit moom kay dafa gu fi dara na fi jug mi ngi doog a ñëw dafa gu fi dara waaw dugg na fii génn na fii déedéet àddina du noonu may leen ko temps bu mu liggéeyee dégg ngeen loolu benn brefin bu ndaw rek laa ci doon def yow moomu nag di jooy naan baal ñoog baal maak la ma doon wax dugg na fii génn na fii du gàttal sab néeg nga tëju yow laay wax yow Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi duggal ci sa biiram néeg nga tëju weet yow kese di xool say vidéo avant ak après yi nga doon def nga xool ndax yow dañ laa war a baal wala dañ laa war a dóor ba ngay bëgg a dee wala dañ laa war a yóbbu kaso tëj la xoolaatal dugal ci néeg rek yow nga xool nga déglu sa bopp la nga doon wax sos ya nga doon sos ak te man sax yow wax joo xam ne yow gàññe woo ci fukki dërëm gàññe woo ko ci dara mayuñu la ko ci gàññe woo ci dara ngay yàq ay nit rek foo ko teg xam nga ji koy sénégalais ngi noonu encore loolu fan nga ko teg di yàq dërëb jàmbur di ko sosal di wax ci moom lu ñaaw lu bon lu salte te yow kenn fayu la ci dara du 4x4 boo ci am du kër du dara loo ci am du compte bancaire boo ci am waaye yow yaaxeti mu laanaa kon yow li nga doon wax moom fan lan ban njëriñ la amal sénégalais yi bàyyi leen arrogant bàyyi leen wax ju ñaaw bàyyi leen wax ju bon bàyyi leen di sosal gor seen jikkoo ñaaw te bon di sos rek di wax ju ñaaw da ngeen di xëy suba ba ngoon di sosal nit la ngeen di wax dara du ca dëgg di sos rek di fen bàyyi leen yooyu bàyyi leen seen jikko yu ñaaw yooyu ngeen amee ala kama sala naxira atoy sa sabali bref yow nag laa yox yow ajimaas mag nga doo xale mag day def yu fu mag ajimaas ñàkk nga fayda ñàkk personnalité ñàkk dignité balaa maa dee ngay def sa life yooyu di gaaru waare mami Cobra bàyyi leen bon ak soxor ak iñaan ak iñañati
ajimas xale bu tuuti sax warta gaaruwaale waxatumaak mag nga naan ay man ku ma tudd ak kenn du ma tudd ndax xamal nañ ma lii wag laa wag xamal naa leen yéen du ngeen bàyyi seen jikko yooyu ngeen yor ñu ne banlieue ba ngeen dëkk rek ngeen yaakaar ne da ngeen a war a vulgaire nit ñu baax ñaa ngi ci banlieue bi dëkk ci doon ay nit nekk nit yu ne cocc yow munoo am personnalité ak dignité yow yaa xayti mu laa naa dimbali nañ la ubbil la showroom la xaw ma boutique nga toog sa boutique nga jaay def say ambiance gaaruwaale gi pour lan nga naan man ku ma wokk ak ku ma xuseek ku ma gajak ku ma mattak yow sa ambiance yooyu nga doon def nit ñi di ko tiktok mu neex bay bëgga dee munoo ko continuer waaye foog nga boole ci lu ci nga naan man ku ma wokk ak ku ma xuseek ku ma gajak ku ma mattak yow sa ambiance yooyu nga doon def nit ñi di ko tiktok mu neex bay bëgga dee munoo ko continuer waaye foog nga boole ci lu ci bokkul di gaaruwaale Mamy Cobra ak di wax na ko sudul noonu loolu baaxul as gor du tooñ te lii ngay def ay tooñ la ndax bu fekkee xamal nga ko benn xamal na la téeméer ndax yéen a doon ànd munoo ànd ak nit moom mu def yow defoo loo ko xamal ca la mu def rek yéen a ko ànd def ko bàyyi leen wax ju ñaaw ak ju wax ju bon baaxul góor kenn du ko sosal ak di ko tuumaal président bu bees nag la ñu woote dama bëgg yéen ñiy nekk ci live yi di sos di wax ju dul dëgg ak di yàq seen ab nawle ngeen bàyyi ko bàyyi leen ko bàyyi leen di sosal nit ñi ak di yàq seen ab der loolu baaxul ajimaas yow loo waxoon nit ñi toog tiktok ko loo waxoon nit ñi dañ koy reprendre parce que da nga munoon li ngay def mais fi mu nekk nii da nga ñàkk xorom ñàkk classe da nga ñàkk xorom ñàkk classe doo xale bu ndaw mag day xam boppam di def yëfu mag bàyyi sa yi nga nekkee sa gaaruwaale gi gis nga gaaruwaale nag gaar say sagar kenn du la tontu fii Mamy Cobra du génn di la tontu kenn du la tontu ndax nu mu mel yéen a ko melandoo yéen a doon ànd di nas di nocci may leen nit ñi jàmm ku nekk gardel sab liggéey ngeen liggéey yéen ñi liggéeyul nag maa ngi koy wax ak encore une fois mel ni kaña di dugg ko génn kenn xamul lu ngeen di liggéey kenn xamul lu ngeen di liggéey di dugg rek di génn di dugg ko génn rek sama vidéo xola bere fag yaa xayti mu laanaa du ko am doy na waa hello guys yaa xayti mu laanaa Mamy Cobra nag yaa yabaate yow daal saytaane nga jiiñ daal sa xuloo beeg Mame Ndiaye Savon saytaane nga ko jiiñ nga ne saytaane moo doxoon seen diggante ba tax ngeen xuloo saytaane bi kay yéen ñaar la yéen ñaar yéen a saytaane fimister rambaaj doon ay njooma sàll yéen a xuloo seen xuloo bu juboo jotee nag bu leen ko jiiñ benn saytaane kenn jaxasewu leen d'accorduma kenn jaxasewu leen yéen ay seen saytaane bopp bàyyi leen xuloo ba pare naan saytaane leen jaxase ban saytaane leen jaxase ban saytaane benn saytaane jaxasewu leen yéen ay seen saytaane bopp sama vidéo xoola bere fag yàqayti mu laa naan du ko am yow sama xarit nga bëgguma laa wax lu la metti waaye saytaane jaxasewu leen yéen ñaar yéen ay seen saytaane bopp doy na waar hello guys yàqayti mu laa naan félicitations Diomaye léegi nag xam naa ne léegi nga tàmbali liggéey bi yaa ngi doon président ci réew mu naqaree doon président yaa ngi jiite nit ñu naqaree jiite mooy sénégalais tàmm nañu xarabaate xas nit ŋàññ la ak wax la lu la metti xam nga ñoom kenn du leen defal lu baax ba ñu gërëm la loolu seen bàkk la xàmmee nañ leen ko sénégalais yi leen na nag laa leen di wax gis nga liggéey bi yombul te Diomaye turu yi mu fi fekk fokk mu fatt ko ba pare xam nañ ne yéen moom amuleen ci benn remerciement ba bu ngeen di remercier président Senghor ba Abdou Diouf ba Ablaye Wade ba Macky Sall musu leen tee gërëm kenn ne liggéey bi ngeen liggéey baax na même bu fekkee liggéey nañu wala liggéeyuñu ngir yàlla li lay war a sool Diomaye mii may leen ko battement ak temps moon te ñëw rek réew mi sotti de ku toog fa nga nekk nag sàngoo sa mbaaj di nelew di yeewu naaj bu tàng jir yaakaar ne Diomaye yéeg na rek daa war a defar dëkk bi mu mbaax yaa ngi nax sa bopp jug leen liggéey jug leen takku liggéey ànd ak président bi mooy dëgg waaye tëdd di nelew ba naaj ba kole sa taate nga yaakaar ne danga war a jug rek lépp baax ndax Diomaye toog na fal président taxul réew baax xam nga lan mooy tax réew baax éducation de base benn
ndaw yi takku dem liggéey dem leen liggéey tarabaxa da ngeen a naqaree jiite nag man xam naa man bu ma doonoon góor moom ñu war maa fal président sax dama naan leen baax na jël leen keneen ndax yéen rek yéen sénégalais yi rek ah waa kon baax na sama vidéo xoola beere fag yaa xëyti bu laanaa du ko am Diomaye maa ngi lay ñaanal nga am xolu muñ rek a doy na waar